أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. mbokk yi ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu ak jaajëfal mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel seen bu am solo bii muy le grand secret à wolof. leen wax ne mooy seen bi nga xam ne moo leen di indil njariñ yu am solo yi nga xam ne kenn ci yéen ku ne bu ko teewloo bu baax rek mën na kaa defal boppam, te bu ko defalee boppam comme niñ ko waxee rek insha allahu rabbi résultat bi dina ko gis. di wax ne tey jii nag dañ leen a fas yéene indil benn secret boo xam ne bu am solo la ci wàllu muslaay nag li may wax toujours ne baax na ci jamono june, waaye jamono jii ñu toll da cee rawati, ndax dañu toll ci jamono joo xam ne képp koo xam ne amoo wéeruwaay rek pour ñu dal ci sa kaw dina yomb lool. dañu toll tamit ci jamono joo xam ne boo bëree ñu dal sa kaw, boo bëriwut ñu dal sa kaw, kon waajalal sa bopp bu baax a baax. moo tax lépp loo xam ne dañ ne muslaay la te muy loo xam ne man nga kaa defal sa bopp jërut xaar. boo ko déggee rek aleykum salaam, boo ko déggee te man kaa def rek jërul ngay xaar, jéem kaa def. ndax jamono ji ñu toll de doomu aadama bu si nekk yaa mën a muccal sa bopp. ñaan nag dafay ay façon, am na ñoo xam ne li gën ci ñoom ci wàllu muslaay mooy lu ñuy jàng di karaayoo ci seen yaram. am na ñoo xam ne li gën ci ñoom ci seen muslaay mooy ay sarax yoo xam ne dinañ ko def seeg weer. am na ñoo xam ne li gën ci ñoom ci muslaay mooy kaaraange yi moom bari na lool, mooy ñiy sangu ñii lu si ñuy takk. waaye bum ci man di doon bii nii ñuy joxe nii boo ko teewloo bu baax am na ay mbir yu mu war a àndal nag, yu mu war a àndal dinañ ko joxe waale pour joxe secret bi bu baax. muy secret boo xam ne falaxi la ak naasi benn bu si nekk 25 fois, waaye lu am solo la te mat a teewlu bu baax a baax. xanaa ñu defati ab fàttali bu gàtt rek ci mbokk yi nga xam ne ñoo mujjee ñëw tey bàyyi xel seen bu am solo bii muy le grand secret à wolof. di la wax yow miy seetaan vidéo bi, bu fekkee ne abonné goo ci seen bi nga abonné te sem vidéo bi, ngir sem bi dinañu gën a yokk confiance. te partage vidéo bi sa yeneen mbokk ñu man si jariñu comme yow ni nga ci jariñoo. di wax ne képp koo xam ne tamit da nga bëgg a def lu listixaar, lii ñu wax listixaar à distance, dañ koy def foo mën a nekk ci àdduna bi. boo ñu contacter ci numéro bi rek incha allah rabbi des na la defal listixaar gu leer naññi. di wax yow mi nga xam ne da nga bëgg ku la ñaanal, boo ñu contacter ci même numéro bi muy 77 684 28 28 des na la si jàppale bu baax a baax. di wax ñi nga xam ne dañuy faral di laaj garabi kattan yi, muy garabi mos xam yi, jamono jii ñu wax ak yéen disponible na. képp ku si tuwo boo ñu contacter rek foo mën a nekk ci àdduna bi des na fexe ba nga jot si jaaro yi muslaay wala jaaro yi ubbiku yi wala jaaro yi wërsëg yi, bum ci man di doon boo ko yittewoo rek disponible na jamono ji ñuy wax ak yéen. naa kon fas yéene ñëw ak yéen ci secret bi ñaari saari alquran yu tedd yi moom ngay bind. muy boo defee baande a'uuzu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim wala a'uuzu bi rabbil falaq min sharri ma xalaq wa min sharri xaasiqin isa waqaba wa min sharri naffaasaati fil uqadi wa min sharri haasidin isa hasada. nga bind ko 25 fois. moo noppee nga defaat bismillahi arrahmani irrahim qul a'uuzu bi rabbin naas malikin naasi ilaahin naas
min sharri waswasil khannaas allazi yuwaswisu fi sudurin naasi minal jinnati wan naas. moom qul a'uuzu bi rabbil falaq moom ngay bind saar bi ba mu jeex 25 fois nga koy bind. boo noppee qul a'uuzu bi rabbin naas moom it nga bind saar bi ba mu jeex bind ko 25 fois. boo noppee da nga koy def saafara. am na benn yax bu ñuy wax burax warax yax bi ci nag lay nekk ñiy fees nag yi dinañ ko xam. burax warax la yax bi tudd. yax boobu noonu ngay wut. boo ko wutee nga def ko ci biir saafara si. boo noppee ci loolu nga wut juróom-ñaari reeni ngeer nga def ko ci biir saafara si. boo noppee nga wut juróom-ñaari xal yoo xam ne day dund nga wut lu mel ne kuddu di tibb ci xal yoo xam ne xal yu yànj lay doon ngay dugg di def ci saafara si muy fay ba mat juróom-ñaari xal. mbokk yi yaxu burax warax boobu ak juróom-ñaari reeni ngeer yi ak juróom-ñaari xal yuy dund yii ngay boole ak saafara si. boo ko mënee sangoo 21 jours mooy li gën. boo koy sangoo nag di ko sangoo par guddi mooy li gën boole ci. guddi gu jot njëkk nga ciy sangu nga fexe naan ci 3 guux sangu ci ba sa yaram lépp tooy. booy sangu nag boo mënee sol lu mel ne tubéy ju gàtt mooy li gën. mbokk yi nañu xam ne saafara képp koo xam ne danga koy sangoo di def yaramu neen néew ma dina jàppale waaye pour mu jàpp dina jafe lool. kon lii mooy li nga xam ne tey moom lañ leen indiloon niñ ko waxee képp koo xam ne def nga ko suñu borom mën na la musal ci bare bari incha allah rabbi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. jërë ngeen jëf kon ba beneen yoon ñu ñëwaat ak yéen ci beneen secret. jërë ngeen jëf bu leen fàtte abonné tey